da daan génn ak Aziz duñu ay xarit de ñoom ñaar dañoo nekkoon ci relation. xam nga Sénégal boo jógee sama xarit la sama doomu ndey la c'est un frère déedéet ñoom ñaar dañ doon génn. moom Nabou Leye mi léegi nag barki Rasulullah léegi nag gars yi li ci des moom dama koy bàyyi ci loxoy police rek comme que damaa weex dunq man mën naa fee écarter wax ay bal ndax li ma xam a bëri kaay li ma wax leen de Allemagne laa nekk mais lépp lu ma leen wax ci cas bii du deñ Abonnez-vous, ciao le Sénégal.